mooy na nga am déontologie xam xibaar bi moo loolu ahsanal qasas gis nga ndax naqussu alayka ahsanal qasas mooy média bu njëkk bi dañuy seeg di censuré te li tax suñu xale yi yàqu lu tax tey suñu jamono bi lépp dañ koy joxandoo ñu consommé lépp boo xale bi bu télévision bi bu dee censuré na YouTube moom du censuré ni ko waxee da koy indee rek moo tax xale yi daw nañ uti Google uti YouTube moo tax waa ji na yonent yàlla Google ma ne ko déet waxal yonentu seytaane Google yàlla doo am lu bon kon journalisme dafa am solo yaay yàq doomu aadama tax kaa ji del def li nga xam ne mooy information vraie juste yar fii la yemloo waaye pas commentaire kon nañ xam ne yàqante taxul réew mi avancé politique boobu koo fii numéro nga delloo ko taxul nga gagné élection détourné nit fexe ba nga xam ne dama koy yàq kompaloo ko sosol ko taxul nga gagné ndax askan bi nag mature nañ peuple Sénégal peuple bu doy waar la te tubaab yi tentative benn rek leen dese réew Afrique daal nañ ko xam ne ni ñoom amul daal amuñu suuf France amul dara France ndox mu neex sax amu fa waaw France amul xorom mu Kaolack yi leen jël di ko xoromee maa barke Cheikh Dia su nga Kaolack ak ne moo gën a pauvre ci dëkk yi suñu xorom si nga xam ne dañ ne moo gën a saf ci xorom ma ne leen sëriñ bi gën a safa fa nekk mooy El Hadj Abdoulaye sëriñ bi sa gën a saf mooy Alhaji Ahmad moo ne woon Sénégal aqsa anaara al-bilaad jamii'an min fuyuudaat Cheikh al-Ahlam moo ne woon bi sëriñ ñëw Sénégal lay leeral addina waaw jóge fi yow de point yëpp tentative yëpp suba bi teg nañ ko pour tas Sénégal élection bu ñëwee ñuy coow waaye bu ñu wotee rek yëfi na jàmm bu ñuy sàccee nit ñi ne dem leen doxal yàlla dem nañu àtte fee nii nag liñ bëgg guerre civile ci ay xeet loolu sax doxul xam nga mag ñi jiitu nañ fi la Abdou Aziz Al Amin waxoon ne mag ñi dañoo lawraataale réew mi dañ daan toog gàppar ñu ko jàkkaarloo seen borom naan ko Sénégal Sénégal yàlla Sénégal ñu indi nag li ñu tuddee am mbokk teg indi li ñu tuddee carte teg indi li ñu tuddee cousinage teg yooyu yëpp pour le suuli askan bi kon ku bëgg a foog ne loolu mën nga kaa dindi wallaahi mënoo kaa dindi ndax man mii moo ne Sénégal ba pare kon nañ delloo sax xel yi xam ne yàlla mooy fale waaye ku folle moo la folle ndax mu ne nguur moo koy dugal ca xoli nit ñi pour nga falu ata yomb doo forcé kenn boo dee gars yi yuuxu waaw loo wax gars yi gëm ko ndax yàlla dugg sa xol waaye bu ko dindee wa tanzi'ul mulka gis nga bu ko dindee man ngaa taxaw indi discours yi àddina bi yëpp buñ pare ñu la day wax rek ndax dégg nga moralement dégg nga kon mbokk yi waxtaan dama koy teg waaw li kay ñu may wax ne temps bi ndax dafa gudd waaye waxtaan ak naan li ma nga yem boo dalee ba jeex bu soobee booy naraat doo fekk dara waxtaan bi da ngay waxtaan ba nit ñi intéressé ba bëgg nga dagg ko te loolu lu am solo la kon macha allah ñetti tomb dama koy bàyyi ba déedéet maa ngi ko jox rendiw waaye li ma bëgg a yëgal mooy réew mi di maanaa 60 ans ñu ngi fi mën ñoo def tàggatin bi te pourtant yàlla xam ñu dara wallahi yàlla xam ñu dara ndaw yi jël gaal yi di ko bëtt dugg océan bii di dem ci réew tubaab yi dina am liggéey yoo xam ne fii sax ñemewul ko fee def ñii dee ñii jëndi lekk leen ñii rëcc bu ñu demee ñu dugal ci kaa yi di leen torturer mais ni ñun ay jaam la te réew mi lépp fi am nañ man ñu baax ba pare am nañu borom xam-xam am nañu suuf am nañu géej am nañu ressources yëpp or zircon ndox mu neex ay ndaw jeunes yu am pasteur mën a taxaw sa xoli réew mi waaye xam luñu am laajee ko autorité yu baax jullite yu gëm yàlla gëm yow man xiyaam mais lépp luñ géré ba léegi yàlla dana ko daal lii lañ am kii moo ñu man wallahi waaye loolu buñ ko amoon lu passé nañ fii ndax lépp yàlla dese luñ ci dara fu moom la jot laa di sëdd loolu rek doy na
ndax ressources yi ne moo gën wala ressources yi fu Cheikh Ahmadou Bamba tëdd fu Alaaji Maalik tëdd Baye Niass Maam Khalifa Hadji Mouhamad ak ñeneen ñi borom xam-xam yi waay loolu nag kat yàlla jox la nag jant ngay toog courant du coupé salaire rek lu nekk man ko cee jox la ndox énergie la njëkk muy nekk loo xam ne dañ ciy bàyyi jox la jën yi jox la lépp waaye daal kon yal na yàlla suñu bëri dabaatal réew yal na yàlla na njiit yu baax njiit yu ragal yàlla njiit yoo xam ne danañ ragal yàlla ba xam ne luy gérer askan wi bu ëllëgee yàlla daan nañ ko laaj te summa la tus'alunna yawma idin ani naim bu ëllëgee yàlla daan laaj moo leen xéewal yi lim la joxoon naka nga ko gérer ak fan ko jëlee ak foo ko dugal moo tax kenn amul ngant ne doo rendre compte yàlla ñëpp ay rendre compte borom kër gi nan la yoree woon njabootam taalibe bi ak sëñ daara bi ak taalibe bi buur bi ak ñam yilif dégg nga man ñooy atte juge yi ak ña ñuy atte lépp yàlla mu ne xéewal lépp nattu la boo léegi dans le ko laaj boo ci defee lu baax yàlla na dugal àjjana xaalidina fiihaa abada boo ci defee safaan yàlla dugal la safara bu la jéggatu yàlla jéggal yàlla ko téere ay dine yàlla nangu yàlla sàmm yàlla xaar yàlla dimbali yàlla yëkkati ay daraja ak maqaama yàlla nangu bis bi yàlla nangu bis bi takkusaan ji yàlla na ko yàlla boole ci takkusaanu Seydina Aliou Ndiaye nga xam ne kuy def takkusaan rek moo la njëkk def takkusaan kuy def takkusaan gi ngay def yàlla ko dugal ci takkusaan googee ndax ba mu waree jàkkaarloo noonu ak yàlla ba nga xam ne day xeex ak junni Seydina Aliou ñëw jéggu ko rangu ko jeexal ko dagg ko ñaar ba Maam Khalifa yëkkati xalibaam di takk di bàkk Seydina Aliou ak takkusaanam nga ba yonent bi ne takkusaan gii bu la ko yàlla fayee képp ku jullit ak loo mën a def ci bàkkaar àjjana nga jëm Maam Khalifa nekk Mustafahu aliyin marhuba baqsil masali almusdil albidi humran mithla alqana wal awali wal abyadu nahju yuksa bita'ni humra aljilali wal jawu azlamu lawla rami bishru min nibali aw bariqun min yamani yabdu ka dhabi alhilali wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kullu aam wa antum bi khairin assalamu alaykum wa rahmatullah